man lépp lu nit def ànd naa ci. mais loolu daawul doon sa wax. Modou yow daawul doon sa wax. may ma yeggali. allez-y. lépp lu nit def ànd nga ci. lépp lu ñu def criminel bi. ñi demoon Dubaï la ñu def ànd naa ci. ah bon. mais ci naka. rey ko porte à porte bi d'accord nga ci. bu baax sax. ok. rey ko tu nit yi ànd naa ci. ah Modou yow tu es pervers. mais kon yow Modou yow. doo ma bàyyi ma yeggali yow complice yow tu es doo ma bàyyi ma yeggali. lu nit def ànd naa ci. xam nga lu tax. lu tax. parce que fii Sénégal. loo wax ñu ne yàllaa ci ànd. ku jëf ñu ne yàlla moo ànd ci jëf yi. lu nit def ñu ne yàlla la. dëkk bi Iblis sax day moytu dañuy def ñuy moytu ñun. ah bon dañ koy tooñ. yàlla dañ koy tooñ. cat dañ koy tooñ ñun. lu waay def ak sa teeyu bakken bu ñu ñëwee ni ñu ne cat la. jiiñ ko donc cat tu veux dire que la personne est coupable. mais si elle n'est pas coupable ñun chaque fois dañuy tooñ yàlla. fii lu nit def ñu ne yàllaa ko dogal. lu nit jëf ñu ne yàlla la. yow dañ ci génne yàlla nii quoi. mais dama ko ci génne kay. ndax lan. man Modou Gueye. lépp lu ma def sama bopp man maa ko jël sama responsabilité bopp def ko du yàlla. waaw non mais yow nga xam ne xamoo ñeneen ñi mu. moo tax ma ànd ci li ñu def moo tax ma ni criminel bi. ki rey nit ànd naa ak moom. d'accord naa ci. ah bon parce que yàlla dafa ànd ak moom yéen a ko wax. ñan ñoo ko wax Modou Gueye moo ko wax. ma pardon ni ñun. ñaata nit lañ fa rey ñu ne ndogal yàlla la man on a tué mon cousin rey nañ sama cousin barki yàggul dara nit ñi ne ndogal yàlla la yàllaa ko bindoon lan la yàlla bind. Dieu n'a pas tout écrit lu am ñu ne yàlla bind na lépp. d'accord. kon ñun te yàlla ni nañ tase ñun kenn ku nekk. ala kulli al moom yàlla moom bind na lépp moom. non lan la bind. non par A ou par B bind na lépp xaaral ma ñëw Modou xam nga yow mën nga am say principe bu bopp mais yow say principe dooñu ko forcer ñun. forcé ko ma leen ko yéen a bañ ma am samay principe bu bopp. déedéet bañuñu ko waaye am nañ droit bu ñu la fi tegee ci plateau laaj la ko. waaw moo tax ma tontu ko si moi j'ai répondu dafa am lu ma gëm nu may doxale mais yow ni ngay doxalee. waaw dafa bizarre est-ce que yow accepté nga ni ngay doxalee dafa bizarre. non je trouve pas bizarre je suis bien bi ma juddoo ba léegi. non forcément tu dois être bien parce que Moi, je tamit suis- Modou kaay ma wax la ni ngay doxalee boo bien wul yow sa affaire la je suis très bien parce que dama xam fi may yem sa gëm-gëm du ma fa yegsi sama gëm-gëm bàyyi ko man. mais moom naka la sa dundin demee yow biir Sénégal parce que yow da nga très différent des autres est-ce que réellement yaa ngi dund ni nga ko bëggee ni nga ko pourtant sentir. ndeysaan da ngeen defee ni man rek ma bis bu nekk nit dab ma ci mbedd bi. ndeysaan xam nga Ni nit ma tam Modou. Modou nag ci xel lay waxee nii. oui ma bis bu nekk mais nit façon bi muy waxee. boo ko toppee rek mu induire la en erreur. non loolu duñ ci fekk. bis bu nekk nit ni woo ma ni ma ni pourtant li nga mel non maa la gën a mel nii laa mel comme yow laa mel dama mënul toog ci plateau wax ko je ne suis pas le seul li may gëmee ak li may gëm. bonjour vidéo tey bi dañoo ñëwaat ak yéen ci Modou Gueye mais d'abord il faut ñu leeral ay points mooy d'abord mi mu naan ndogalu yàlla d'abord man dama ko jàppee ne mooy lépp loo xam ne amoo ci contrôle par exemple fi ngay juddoo amoo ci contrôle ni ngay mel bés boo juddoo amoo ci contrôle sexe bi ngay am amoo ci contrôle ndogalu yàlla man mën naa ko tuddee lépp loo xam ne daf la arrivé mais bés bi mu lay arrivé mënu ci woon dara amoo ci woon benn contrôle par exemple nga taal sa oto di dem mais nga jàdd benn koñ benn xale traversé gisoo ko nga mbëkk ko mu dee mais loolu mën naa jàpp ne ndogalu yàlla la foofu noonu mooy justification loolu noonu jàpp naa ne man mooy définition ndogalu yàlla mais par exemple ki nga xam ne dafa xëy suba ànd na xelam sa bi mu koy def ak teeyu ba kanam la ko def jël pistolet xëy suba dem rey nit ñu ne ndogalu yàlla man loolu laa jàpp ne du ndogalu yàlla. yàlla bi mu la joxee xel tegal la ay choix may la wér-gu-yaram boobu la pare ci yow donc bépp choix boo mënti def ci àdduna bépp choix boo mënti jël ak sa teeyu bakkan sa bi nga koy def ànd nga ak sa xel xamal ne loolu yoonu yàlla nekk ci boo ko jiñee yàlla da nga yeb yàlla mais yoonu yàlla nekk ci. te aussi am na feneen fi muy waxee naan Sénégal il faut ñuy xalaatal suñu bopp nit ki bu bëggee avancer ci àdduna koy xalaatal boppam. bi benn histoire la histoire bi waaye dafa takk jabar mais bi mu takkee jabar ji heure bu ko toggalee cere daf koy yekkal ci leket chaque jour ci leket la koy yekkal ba un jour waa ji ne ko mais yow lan mooy tax nga may yekkal cere ji ci leket alors que bool yaa ngi fi verre yaa ngi fi mu ne ko parce que sama yaay noonu la ko daan defee ñu ànd dem seen yaay ñu laaj yaay ji lan moo tax nga daan yekk cere ci leket mu ne ko moo parce que sama yaay noonu la ko daan defee léegi ñoom ñëpp ñu ànd dem seen maam bi ñu demee ñu laaj mère bi mais mère lan moo tax nga daan yekk cere ji ci leket mu ne leen parce que amu woon bool donc mère bi amutoon bool moo taxoon mu daan yekk cereem ci leket donc génération boobu yëpp di yekk seen cere ci leket
donc àdduna parfois il faut ngay introspecter wu il faut nga remettre tout en cause nit ki jàpp naa ne yow boo bëggee avancer boo bëggee changer sa àdduna il faut nga jël bépp mbalit bu ñu dugal sa bopp bi nga teg ko ci table bi mais lii lan moo tax ñu wax ma ko mais lii ki ma ko wax fan la ko teg ba wax ma ko il faut ñu remettre lépp en cause il faut ñu indiwaat la question du pourquoi bon bu leen fàtte abonné et aussi ngeen di partager vidéo yi. lan la Modou qu'est-ce qui se passe réellement ba que tu es comme ça en fait. bon c'est le xam nga Sénégal nit ñëpp dañu bëgg ñëpp niroo ñëpp yem su ñëpp xoolee fii ñëpp xool foofu. man je veux pas suivre le troupeau man bëgguma fi ñëpp li ñëpp def ma koy def li ñëpp gëm ma gëm ko. pourquoi parce que je suis pas comme ça naturellement man du ma topp li ñëpp di topp. mais da nga leen bañ a topp uniquement parce que tu as envie wala da nga. non parce que noonu laa mel chaque fois dafa am lu may xalaat man man du ma nangu sax ku may digal. je suis ouais. et tes parents. je me suffis sama parents mosuñu ma digal dara j'ai grandi seul yaruñu ma je me suis fait tout seul. comment. comment. non c'est-à-dire kenn daaw ma wax bul def lii bul def lii bul def lii. non yaroo kon Modou. parce que bi ma amee 5 ans dama juddoo Abidjan bi ma amee 5 ans ñu yóbbu ma Diamaguène donc j'ai grandi comme ça. mais Diamaguène avec qui réellement. avec ma grand-mère qui pouvait presque rien faire pour moi. yaru maam la. comprendre dañ laa bàyyi ci leneen neex kon yow. non j'ai toujours dama yaru dama poli. kenn réewlu ma ah. est-ce que jàpp nga ne yow yaru nga. bu baax sax. ak ni nga mel nii ñu. dama ni asalaamualeykum lu ko gën a fort. dara. nuyoo la. pourquoi moo war ci teg maa ngi sant diw maa ngi sant diw man du ma sant kenn la kenn dañ ne. nga nuyoo ak askan bi. wa asalaamualeykum. loolu bu dul nuyoo lan mooy nuyoo. tout court. dara tout court. amul problème d'accord amul problème. mais Modou yow sa soof pourquoi lu tax. du xam nga ne yow da nga soof. est-ce que def nga autocritique nga taxaw xool Modou ci seetu xool Modou son comportement metti bi Modou metti Modou lan la. mais man mettiwu ma. mais pourquoi tu es hautain à ce point. non attends il faut bien mesurer les mots quand même. ah pourquoi. mais. Modou dëgg fuy. lu ma am bay fuy. Modou xaw ma ko moo tax ñu lay laaj. mais aw ma dara dama am da ngeen mos a dox ba dégg Modou moom lii wala Modou moo fi def. ah ankay mais lan moo tax ma si ma fuy. loolu jarul mais fuy bi ci biti. ah nga ni pardon. ma ne pardon quoi. Modou dégg nga li ma wax. ah Modou souris maintenant. non si tu me forces à sourire nag may forcer fi ne nii mais pourquoi waruma mën a mel nii lan moo tax ma war a ñëw ñëpp. mais xam nga Modou. àdduna dafa am nu muy tëddee. waaw muy tëddee noo xamante ne certes duñ la forcer nga mel nenn wala dara waaye sa personne est-ce que du exactement Modou noonu la mel est-ce que du loo imposer Sénégalais. non pas les Sénégalais je me suis man sama bopp. loolu laa nit ñi nga nekkal est-ce que du yow yaa leen imposer ni nga bëgg mel. non mais nit ñi ni ñu mel dama ànd ak ñoom ni ñu mel man ma mel ni ma mel. mais yow d'accord ci nit ñi moom ni ñu mel moom neexu la. nit ñi ni ñu mel. non bu leen neexee kay neex na ma. est-ce que xam nga man soriwuma ci école bi jànguma alxuraan baasin boo ko bindee xaw ma ko est-ce que loolu jàng alxuraan mooy tax nit nite. mais bokk na ci base yi. bokk na ci mais man awma base bi te nite naa musuma tooñ kenn Sénégal du ma tooñ kenn du ma offensé kenn. mais ni ngay dundee mënoo gëmën di nga tooñ kenn ku bëggul nit nooy dundee nooy tooñe. ku bëggul kenn. non du question bëgguma kenn dama. yor sa bouteille eau de javel di faxas ay Modou kam moo lay tooñ. non mais du ma waaw nit bu tooñul kenn bu ko kenn tooñ je respecte dama respecte. mais nag Modou yaa ñuy tooñ parce que xam nga lu tax xam nga kañ nga ñu commencé tooñ bi Modou dee Modou xam nga nekk ca rangée graine d'or xam nga foofu dafa seer. dafa cher foofu accès amul accès et puis le plus grand bijoutier foofu. waaw Almadies tamit day caaxaan. et puis nag Modou dinañ ñëw ci maa ngi ñëw ci yow ci côté boobu parce que Modou si sa idéologie laa bëgg ak sa façon état d'esprit. la ñu njëkk a commencé. mais Modou dafa am ay yoo xamante ne dafay lëbëj suñu xel te yooyu yëpp ñun dañ la koy laaj par force. bien sûr du dëgg parce que attitude bi nga am moo tax li tax ma laaj la. ndax yaa ngi gëstu ci sa wàllu diine ak yu ni mel parce que Modou da nga am ay attitude yoo xamante ne ñu ci ëpp dañ ne Modou Gueye mi farmason la. waaw. ah waaw ngay wax da koy avoué. non gëm naa dégg naa lool
man neen ma góor jigéen la neen ma franc-maçon la lu nekk bu di jiiñ na ma. mais question direct dama la koy laaj Modou tu es franc-maçon ou pas. mais man xaw ma sax luy franc-maçon. góor jigéen moom déedéet wala. xam nga naa la wax benn affaire. Modou damay laaj question direct laa laaj. dama la góor jigéen du ma góor jigéen. xalaatuma ko sax waaw non kuy fase tey takk tey fase suba. mais dañ ma tooñ. ah ok mais Modou bu fekkee yow c'est-à-dire ku ñëpp tuf li nga tooy mënoo takk tey fase tey takkaat tey fase tey mais est-ce que si quoi yow it. man su ma lay takk damay wax li tax ma takk la. dafa am sa règlement. waaw boo yan lay règlement yi booy wax. règlement bi mooy góor bokk ci. mais loolu c'est normal. bu ci góor bokkee ma fase la moo tax may am ak sama jabar góor di ko fóon suñ koy accolade ma koy fase. parce que bala ma laa takk dama la ko wax man du ma takk sama soxna ba pare di accolade beneen jigéen suñ lay accolade ma lay fase. sa yaay bu la woowee ma nekk yow xaaju guddi mu nga jóg dem ci saal bi waxam moom ba pare boo ñëwee dama lay fase parce que da nga ma génn ci famille sa yaay respecté wu. yow fase dama ko jàppee lu. non defal ndànk kii wéru xam nga yéen saa yi ngeen ma wax ma diine. wëlbatu ki ni moo dafa compliqué. diine lan la wax jànguma de mais damay dégg si yéen da ngeen di wax. waxu leen que jëkkër moo gën a foor ba kii. mais diine wax na baale itam. baale lan soo ko mënee. yow mënoo ko. non man jigéen bu ma kii ci góor moom dama du ma la baal. kon yow yërmande zéro. yërmande fan. amul yërmande mbëggeel amul yërmande. kon yow doo bëgg parce que yërmande ci bëggeel la bokk. dem ci sëñ bi. par exemple xam nga ñun Afrique on est comme ça. mais takkal tubaab ni ko dama laa yërëm moo tax ma takk la sëy bi fa lay yem. pourquoi ñun du ñu avancé man su jigéen ñëwee ni ma damaa bëgg a sëy yow ndax dama laa yërëm man ko du ma sëy ak yow kon noboo ma bëggoo ma. mbëggeel nii la yërmande nii la da ngay yërëm sa yaay yërëm sa papa yërëm ay jaamu si nekk si mbedd bi mais mbëggeel amul yërmande boo bëggee kay léppay normal foog ñu def différence bi. d'accord sànq da nga ne yow lu waay neex lu nit def rek d'accord nga ci. ba ñu ci dem Dubaï xaw ma lan di def naka lu sudul noonu. Dubaï porte à porte bi. waaw d'accord nga ci. parce que non parce que dama ni. da ngeen may bàyyi may xam nga la mooy seen problème da ngeen may dagg. après ñi jël ko def ko TikTok ni Modou wax na lii nit suy wax phrase mu ci sëriñ ñee ñëpp sëriñ sax bu waxee. wax rek mais doo ñu wax bu ngeen ko daggee suñu émission. kenn du xam lu mu wax. suñu style moom doo ñu wax. nu ñu koy d'accord nga ci Dubaï porte à porte. dama ni lépp lu ni def ànd naa ci. mais ci Dubaï porte à porte. parce que si seen wax laa basé wu. doo ngeen ma dégg de. ankay dégg nañu xel lañ yore déggoo ma ni ki rey nit ànd naa ci. ki dem Dubaï def lu ko neex ànd naa ci. ndax lan nga war ci ànd. man Modou Gueye parce que dama ni man Modou Gueye ñëw bi ma ñëw ba fii du yàlla man sama wàllu bopp la ñëw bi ma ñëw fi du yàlla de ki dem Dubaï. waaw yéen yeneen nii lépp yàlla la kon kay ki dem Dubaï yàlla la. Modou bu ñu diñ loolu. ki rey nit kay yàlla yéen a wax lépp yàlla la. Modou yow vous avez dit que Dieu a tout écrit. waaye yàlla bu fekkee bind na ni Modou Gueye day rey nit. man su ma reyee nit bu àllaaxira yàlla ne moom lu tax nga rey nit man ko yaa ko bind mënuma ci dara. waaye sama yàlla mooy toog foofu di la xaar ngay desante moom. ngay wax waaw Modou. mais vous ne me comprenez pas. waaw defal waaw d'accord moo tax nag ñu bëgg. bu saa yàlla bindee ni Modou Gueye suba di nga rey nit man mun naa fexe ba du ma rey nit. mais Modou par rapport bu ñu déggee. mais yàlla kon bind ko. yàlla bi mu joxee suñu xel la ñu bàyyi. pour ma pëtaxlu rek. kenn ku nekk ak sa xel. defal lu la neex n'importe quoi. yàlla daf ñu jox xel tracé ñu ñaari yoon. Modou mii. yoon baa ngi bu baax baa ngi nii. mais Modou est-ce que mosoo toog. oui nit ne la Modou mii yow da ngaa réer. réer ci lan. man ku may wax Modou yow li tax ñu lay laaj dëggantaan est-ce que doo faramason dëggantaan. mais man ku ni damaa réer man dama lay jàpp da nga réer dama lay yërëm yow. ku réer na mel ni man. mais Modou est-ce que mos nga toog woo kenn ci diine mu gindi la ci côté bi pour nga mën a xam réellement parce que li ngay wax ne dafa mel ni man réer bu lay biir ne est-ce que man je confirme yow man damay jàpp ne yow da nga réer. dama réer. waaw parce que bu ñu mën a comprendre nga ne lii est-ce que yàlla te ñu xam ne lépp lu fi am fii ci àdduna bi yàllaa tax mais pourquoi gëstu woo. mais qui a dit lépp lu fi am yàllaa tax. yàlla dama ni la. Modou xam nga fii fi mu ne nii mënoo jékki-jékki rek dañu wax ci intention ak conscience yi. xaaral rek aussi mais yéen di Dubaï ku ko defar yàlla. États-Unis yàllaa ko defar waaw Modou nag. amul nit ñi yàllaa ko defar. juumuñu nag ndekete de. mais laisse-moi finir invité sëñ Mara invité sëñ Modou mii. choix wu doomu aadama du ma ko werante lu nit def ànd naa ci ki sàcc ànd naa ci ki rey nit ànd naa ci conséquences yi bu ñëwee tamit ma ànd si. déggoo li ma la wax. kii wérul de parce que nekkuma fi di juger kenn. yow déggoo ma. Mara jàpp nga ne kii wér na. mais pourquoi may juger du ma yàlla di juger yow maa ngi lay juger naan góor jigéen da nga xam lu ma doon man xëy na rey naa biig nit. yow da yaa raw criminel sax. kan parce que li nga nekkee nit ñi ci émission bi. xam nga la mooy problème bi Sénégal du ngeen nangu vos erreurs. man moo di damay nangu. ah non Modou amul problème tu as toujours raison.
waaw. yow nga jàpp tu as tout raison. je vous demande pas de croire si j'ai raison ou pas buuma leen man. mais am nañ droit analyser. waaw yow cax bi nga ñëwee fii pour lan la. caxuma. Modou yow dañ ne la yow dañ waaw parce Modou que yow loolu ñu waajal. au Sénégal man yow da ngaa def ay études supérieures ci philosophie. dëgg ma la. Blaise Diagne kii nu mu tuddati sax. amoon na waay. Maus. xam nga la moo tax Sénégal du avancé. fii. da ngay gis koo xam bi mu juddoo ba am ba keroog muy dee am téeméeri at. dafa topp groupe bi rek du ñëpp wax rek mu loolu lay def. waaw yow da nga bëgg tu veux te faire remarquer moo tax nga. je ne veux pas me faire remarquer je suis comme ça. nii laa mel. am na ñeneen ñu mel ni comme man. souffleel en attendant ñu ñëwaat ci yow. non franchement parler man tey. j'avoue que niveau bi muy waxee man comprendre ma ko am problème. parce que niveau bi muy waxee nii kii wérul. parce que ko topp dof kii. damay ñëw ci sëñ Ma non niveau bi mu comprendre ma ko de. niveau bi ñu bon man pour commencer. gëwuma seet. baax na. gëmoo seet. ndax lan. dama ko gëmul. man à part yàlla. Modou nag da ngaa réerlewul sax looy seet nag yow. dama ni. yow réerlewoo dara. à part yàlla lépp yaa ngi ko ne jàkkatee nii yow sa lépp. mais c'est-à-dire parfois ñu wax la loo xam ne day coïncider ak par rapport ak sa dundin. mais du ma ne da nga xam dara. da nga jàpp ne xamul. coïncidence la. ok soo mënee suba di nga am oto bu bees ma am oto bu bees du ma ne da ngaa xam dara dama naan dama ko waroon am. man noonu laay dundee. mais Modou yow est-ce que yow yaa ngi nekk ci dans le besoin di am ay tolof di am ay jafe-jafe est-ce que yow loolu ça t'arrive. yàlla dafa sàkk Modou sàkk si ñun xam naa yàlla dafa sàkk nit ñi sàkk Modou. non mais xam nga damay ñi ma yow kii dama dëkk ak ay nit. dëkk ak ay doomu aadama. man waaw Edwige lan moo tax message yoo ma yow Edwige. man dama nekk nit koo xam ne du ma jàmbat. du ma jàmbat bëgguma dara. espéré wu ma dara. bàmmeel sax wóoruma ndax dinaa ko am. je suis pessimiste dans la vie. yaakaaruma dara. lépp lu ñëw rek noonu la. Modou kon yow tu vis. saa yu may julli sama néew laay teg sama kanam di ko jullee chaque jour ma jullee sama bopp. 5 fois. parce que wóoruma sax ndax dinaa am bàmmeel man. tout ce qui arrive rek noonu la. du ma dem ci sëriñ da ko ñaanal. lan moo la may état d'esprit bi nga am. mais dama ko forger bi ma nekkee xale ba léegi. da nga dund ci souffrance wala da nga màggee ci souffrance. waaw dama dund ci à peu près isolant gisuma ku ma. jàppale gisuma ku ma dimbali ma am yu ma dund. ma ñafeel sama bopp. da nga màggaale ak aigri quoi. waaw ma non pas aigri merewuma kenn. man su ma actuellement nii yéenewuma benn doomu aadama dara jàppaluma kenn dara. ñi ma tooñ nag ñi ma def lu ma metti baal naa leen mais fàttewuma ko. man j'oublie pas. tu oublies pas. non tu es rancunier quoi. non dama lay baal mais du ma la fàtte. mais Modou est-ce que tu es social est-ce que yaa ngi dimbali doomu aadama yi. loolu du ma ko wax ñi nga nekkal est-ce que yaa ngi kii est-ce que non en fait sa état d'esprit moo tax may bëgg a comprendre. qui est vraiment Modou quoi. est-ce que Modou aime partager est-ce que Modou je sais pas moi. non j'aime pas loolu moom bëgguma ko wax ndax maa ngi dimbali ay non loolu moom du ma ci wax dara. mais am na ce qu'on appelle coexistence di dundin bi jaxasoog nit ñi. kii fa appelam dëgër na da ngaa jël kii Big Taf. est-ce que xam nga sama magasin. damay jékki-jékki samay xarit. ñi may wër. ma xëy dàq leen. dàq leen ñoom ñëpp. ndax je vais être seul. ñaari fan mais ñoom ñëpp ay ñëwaat sama magasin bis mu nekk day fees. la moo tax ay nit ñoo xam ne mën nañ ma jënd ci xaalis. chaque jour fa la ñuy ñëw groupe. boss maa ngi koy nuyu. maa ngi nuyu sama xarit yooyu. te ñu ngi may dégg yenn saa yi ma leen dem lan la ma leen. mais yow ay xarit paa rek nga am yow mu xarit xale. ñu doo ànd ak xale sax. mais Modou dafa am benn image boo xamante ne da nga nekk ci biir di ci protéger wu. man ndax da nga mës a dund lu metti wala dañ la mës a trahir dafa am loo dund loo xamante ne Modou. je sais pas moi mosoo gaañu wala mosuñ la def dara la metti. non. parce que Modou ni ngay dundee nii j'ai l'impression que ni tu te protèges pour ne pas te blesser en fait da ngay nekk ci benn coque nii rek pour te protéger. man dama am défaut bu rëy. faut accepter que défaut. mooy man dong mooy man balaa kenn sama bopp ba pare. mais loolu qualité la du def. non Sénégal nanguwul leen. maladie la sax. parce que yéen a nanguwul loolu. vous ne voulez pas bëggu leen accepter nanguwul nit ni mu mel. nit ñi mënuñu yem. man du nit bu ñu ñëpp gëmee dara man mën naa ko bañ a gëm.
man xanaa xamoo Sénégal yëpp àdduna bi yëpp bu ñu ñëwoon 1 plus 1 égale 2. man ma gëm ni 1 plus 1 égale 3. ma deewaaleeg sama gëm-gëmu 1 plus 1 égale 3 moo ma gën a ma ni 1 plus 1 égale 2 parce que ñëpp nee nañ 2. mais c'est quelque chose de concret. dama am conviction. xam nga man dama am gëm. mais après wax loo mënta justifier loolu après waxu kasaw la. non dama ni man ni ma mel. j'ai pas de problème man aw ma yéen ni ngeen mel aw ma problème ak yéen yéen a am problème ak ku mel ni man wala ak ku mel ak man. mais parce que les gens vous n'acceptez pas la différence ngeen bëggul accepter. xam nga li muy wax nii. man déjà schizophrénie. mais problème alors si parce que man. yéen a ngi wax ay par exemple Kounkandé la xaw ma. mais defe nga ni Kounkandé li mu wax bu doon France nit ñi dinañ ko dégg bu doon États-Unis nit ñi dinañ ko bàyyi xel parce que dafa xam ni Sénégal loolu lañ gëm dafa jàpp ni Sénégal yi dañuy topp mel ni ay xar yu topp ay yeneen xar rek. léegi pourquoi. c'est pour cela tey su ma ñëwoon li si émission bi bu ma ni woon weer bi indaale naa ko sama oto di nga gis ku ñëw denc ko buur. foofu la seen bopp yem. waaw Modou d'accord ñun fi suñu bopp yem. yàlla bi muy bind nit ñi dafa ni borom xel yi laay waxal borom xel na mën nañu nekk ñett wala ñeent. xam nga yow da nga am benn trouble de la personnalité en fait. trouble c'est quoi. waaw xaaral parce que xam nga lu tax. moom mooy schizophrénie bi ma lay wax nii. parce que Modou tu peux pas yow di accepter nit yi di leen nangul ni ñu mel te jabar bi nga takk doo ko nangul ni mu mel. lu tax ma nangul naa ko di mel. mais pourquoi fase bi. daf ma toog. nu mu yow kon xamoo baale yow doo baale yow. non dafa ne déggoo li ma la wax. dama ni man. sama soxna am na loo xam ne boo ma ko defee damay dem ci rajo bi wax ko. parce que defuma la ko. soo ma mooyee ma la jàppee dama koy siiwal. amoo sutura yow. déedéet mooyu ma la nga may mooy man góor mooyu ma la yow jigéen nga may mooy ma baal la mais dama koy wax ba ñëpp xam ni mooy kat nga beneen góor bu la takkite affaire am la après tu dégages c'est ça mon problème. lekkuma ci rajo waaye dama ciy xëpp. non déedéet du question lekkuma si man du may use jigéen xam nga fii Sénégal bëri na ñoo xam ni fase nañ seen jabar depuis 20 ans. ñaar fukki at fase nañ ko parce que def na leen dara góor yooyu ñooy bon góor yu bon nag mais yéen man ngeen def ni maa bon. man nag parce que am na góor yoo xam bu leen wóoree ni buñ la fasee boo génnee beneen jigéen takk la duñ la fase fii ñaata jigéen ñoo fi demandé divorce ku góor ki bañ. parce que xam na ni bu koy may baat keneen takk ko. man su ma la xoolee xam ni du dem sax du ma bëgg a am ak yow doom dama lay teel a fase nga dem. mais Modou kon parce que je veux man du ma dund mais ci kon yow nan ngay defee choix parce que bu fekkee yow da ngay def choisir mu am sikk nga fase nga dafa choisir mu am sikk nga fa. est-ce que en fin de compte yow doo def rétrospective. xam ni yow yaa sikk en personne. mais le monde est un éternel recommencement àddina da ngay recommencer. bu yàggee di nga jeexal de. mais nag dama mën a jeexal jigéen. mais yow moo dëggantaan sa jabar akulaat kese nga ko fase akulaat kese. mais yow man soo ma nee maa ngi dem Dakar ma gis la Pikine dama lay fase parce que boo ma nee maa ngi dem France man la demal boo ma tàggoo ma bàyyi la pourquoi nga may fen pourquoi Sénégal bëgg nit ñi bëgg. moom fase nga ñaata. 4 kese laa fase gum. gum waaw dinaa takkaat te xam naa dinaa fase waat parce que fen ma fase la. Big Taf. mais pourquoi nga war ma war a fond. mais pourquoi yéen li yàlla gën a bañ ngeen gën ko yombal. muy fen. Sénégal li yàlla gën a bañ. man nag moo fi gën a yomb moom la ñëpp di naan comme ndox muy fen. d'accord fen moom. moom pour moom ndox bu sedd bu ñuy naan. góor ñi fen seen jabar yi di fen seen jëkkër yi. bi man mënuma dund ci loolu. man sax damay dëggu am na loo xam ne ma nekk man doo moom gënal. waaye xam nga ne yow doo yàlla moo def kooka la. yow. man fi ma teg yàlla est-ce que sénégalais yi teg nañ fa yàlla. c'est Modou contre les Sénégalais. mais nag Modou man au fond. dafa bëri lu ñu war a xaar ma wax la. man nag au fond je me dis que. dëkk bi seen gëm yàlla sax dama ko dafa leer dama ci am doute. Big Taf man je me dis que au fond. parce que bu fekkee lu nit ki def ñu ne yàllaa ko dogal. te yàlla ni kenn ku nekk dinaa wéet ak yow. teg fii malaaka muy bind. yéen ngeen taxaw ni nit jëfam ak lépp lu mu def yàlla la. mais yéen est-ce que fi ma teg yàlla teg ngeen fa yàlla yéen. Modou est-ce que yow tu ne manques pas d'assurance en relation en fait. est-ce que du looloo tax yow. tu tardes à te remarier tu tardes à refaire ta vie. tu es tout le temps sur la défensive c'est quoi le problème. moi je suis trop fier de moi. barke alxuraanu karim bu yàlla tasoon àddina bi di ko defaraat bëgguma nuroo kenn Modou Gueye laa bëgg a nekk. waaye ndaw Samba kenn bëggul mel ni Modou Gueye tamit. way ku la forcé te milliardaire yaa ngi fi borom xam-xam yaa ngi fi ñëpp a ngi fi ñi xees ñi njool bëgguma nuroo kenn man dama bëgg a melaat ni ma mel. parce que ni ma mel doy na ma. façon de faire bi moo tax du ma sonn sama àddina. ñi la jege peut-être xam nañ ko ma jooytu. mais tey sénégalais yi tey soo demoon ci ñi ma jege.
ku mel ni samay waajur. ngeen ko ndax Modou Gueye mës na jàmbat. man du ma musuma wax waroo mën a jàmbat sax. musuma wax ni aw ma xam nga sànq da nga ni ma ndax da nga am la musa man dara musuma metti. kon yow doo jooy doo am lu la naqari doo Modou yow doo jooy. jooy pour lan non lu tax may jooy jooytu. non doo jooy am émotion am lu la naqari. si dinaa jooy lu ma waree jooy naa jooy. mais du ma jooytu. xanaa yow li ngay jooy noonu xamoon ni dogal. non du may jooytu. non parce que loolu nit c'est-à-dire doo jooytu quoi. non jooytu laa jàmbat laa dul def. doo jàmbat. du ma dem sax ci sëriñ bi ko. mais bu amee nu la metti nan nga koy réagir. kookal la yow. man lu ma metti sax mën na nekkaat lu neex ci man. parce que lu ñëw dama naan noonu la. Modou benn question li ngeen bëgg. gis ni bëgg jigéen bëgg ko nii sa xol mu jaral la. non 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 man musuma nopp jigéen. yow ngay takkee kon Modou yow lan ngay takkee. pourtant am na ñu nekk seen kër toog naan pourtant ñoom noonu lañu mel. waaw dëgg la. waaw d'accord yow léegi lan man dañ may lay gis. nga rafet nga neex ma ñëw ni la neex nga ma est-ce que mën nañu nekk nii laa mel dafa am lu may bañ. sëy bi nag sa loxo laa koy teg. boo bëggee mu continuer rek ci yow la des boo ma nee may ma balaa ngaa yeggali ma la demal man musuma regretter. kon yow les choses yi ay galant ay duu ak yooyu yëpp fekk la ci. déggoo ma ni ah man déshérité naa sama taaw ki nekkoon sama taaw. ndax dama ko effacé sama àddina. ndax lan. dara. sa taaw nga décidé lu gën. barke alxuraan bu yàlla bu ñu taseeti ci àddina. mi ngi dund. mi ngi waay 22 ans la am mi ngi Italie yaayam tubaab la dama tàggoog yaayam Camerounais takk yaay ji muy wët ci monde bi ñu ne ko kan mooy sa papa ak sa yaay muy di ko laaj lu mu def ci àddinaam quoi. parce que comment il a fait ba yegg si fii bi muy expliqué mu ne yaayam italienne la papaam Camerounais. ok. man nur naa la koy topp ci doom naan ko maa la jur man ak ni ma mel. mais Modou dëggantaan yow kooku yaayam wala comme ci mënti doon Modou mosoo bëgg dëggantaan tombé amoureux. jigéen waaw non. ah mais na ngay nobee jigéen mu ne na fi yem ngeen ko na fi yem barke alxuraan ku mu ne na fi bala ngay yegg ci yem man la demal. waa léegi say ex épouse nag yow. mais noonu la demee ba keroog may dee ku. mais expliqué nga fi si émission bi koo xamante ne bàyyi na papaam bàyyi yaayam topp la ndax yow. bëgg la carrément. mais ba mu ñëwee kooku waroo koo fase boo ko fasee sànniwaat nga ko. daf ci boole góor. kon yow est-ce que gars yi jigéen ñi nekk nañu sa xaalis la ñuy lekk yow. boo jaa ci boole góor. est-ce que gars yi nekk sa xaalis la ñu soxla. boo bàyyee sa ndey ak sa baay ñëw topp ma. xam nga da nga am fulla. may la man de boo bëggee ba àdduna tukki mën ngaa may suul sax bu la neexee. bu ci góor bokk. waaw bu ci góor bokk. boole góor bi yow accolade bi ak bisou yooyu rek ngay jël. ma yow yàlla lu mu wax ci accolade. wallaay. waaw lu yàlla wax ci joxe loxo bokk mooy ban façon. mooy ban façon maanaam tey jii bu ma doon émission ak Big Taf bu ma nuyu Big Taf. bu ma wax ak Big Taf. yow. waaw boo nekkoon sama jabar. waaw. kii ñëw accolade la. waxuma accolade. nuyu jox loxo. bu ci góor bokk maanaam mooy bu ma nuyu maara bu ma nuyu ngeen olof ñu su toog ma sax nee bu ci góor bokk. xam nga man nee naa sama téléphone jabar su ma nee nii di laal téléphone am mu ne ma tegal ci suuf teg beeg fase naa la bi mooy ànd. xanaa yow sur réception bi kon nga ko fase parce que xanaa réception bi kenn accolade ko de. wax dëgg de. vraiment. voilà. wax dëgg de. vraiment. man dinaa am sama soxna. 2 heures du ngeen réceptionné moom. 1 heure du matin téléphone di sonné ma yëkkati mu ne ma tegal. non loolu am nañ moom yow say jabar du ñu def loolu. mais yow c'est vice versa j'espère. 80% c'est vice versa quand même. barke alxuraan man ku ma woo sama jabar mu neen dama naan te buyul. mais Modou yow jàppoon na xale jigéen sa xaalis la ñuy soxla di la use yow quoi. man dama am xaalis. am nga kay am nga nag. am nga yàlla tere am nga macha allah. Modou bul dugg foofu am nga. nañu tëb loolu. ñàkkoo doo fa xiir arrêteel. xam nga su ma noppee. ñi may nekkal dañ naan Modou fenkat la. man aw ma 1 mètre carré terrain ci aw àddina. 1 mètre carré. aw ma ko. est-ce que du ma woo Edwige laaj ko ko ñaanuma ko. yaa ko bëggul defuma ko dara. yaa ko bëggul. maa ngi dund xam naa ne daal li nit ñi dundi maa ngi dund. kenn gënu ma neex dund ci sa kaw Sénégal bi. je suis trop. Modou ko yow doo bàyyil sa doom yi dara. zéro héritage maa ngi dund. sama baay daf ma bàyyil dara. te